Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. Asalaamaaleykum encore à tout le monde c'est Sister Ndeya la mignonne dans votre émission à cœur ouvert tey na nga ma ñëwaat ci beneen thème beneen ndaanaan ku ko xamul ci Diourbel ku nekk dafa mel ni dégg nga ko muy kan DJ Dixa Bro xale bi xew xale bi nga xam ne tey moo tax képp kiy déglu musique ci réew mi rek moo tax nga koy déglu tey ma ñëw ak moom fas yéene ko invité dalal ko ci benn émission bu indépendante émission boo xam ne damaa xam ne Dixa kum dajal rek moom doo wax de fu mu toll nii kay tey moom bàyyi leen ma rek ma noppi te xam ne amatuma lu may wax ndax damaa dajeeg ndaanaan nekk dëgg neexul muy DJ Dixa ñu fas yéenee waxtaanee benn thème bu am importance muy lan apparence nekk lu positif nekk lu négatif ci lan des fois nga gis doomu aadama bi mu yor benn melokaan nga juger ko xalaatal ko ne dafa bon wala dafa nangam te pourtant loolu amul de des fois nga gis doomu aadama bi mu sol ngandum xaftaan mel ni DJ kàggu nga seen ko ne yaaram baa ngi ne te fekk ne li nga foog ak li am ak a wutee loolu mooy lan apparence kon apparence dans tous les deux côtés gauche ak droite négatif ak positif damay dalal DJ Dixa mu nuyoo ñu daal di ñëw direct ci émission bi mu wax ci xalaatam asalaamaaleykum DJ Dixa. ok maaleykum salaam Sister Ndeya maa ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi ci diwaanu Sénégal Afrique wëree fu waay mënti nekk di nuyu waa Diourbel bu baax a baax a baax di nuyu sama papa ak sama mère ak samay frère sama xarit sama fans yi ak ñi nga xam ne man la ñuy béggee maa ngi leen di béggee bu baax a baax donc tey dañu ñëw ci Sister Ndeya ñëw ci émission am fas yéene waxtaane benn thème bu am solo merci beaucoup Sister Ndeya. waaw d'accord kooku DJ Dixa nuyoo na présenté woon nee na mu ngi bëggee waa Diourbel moom ne dafa nekk xale bi nga xam ne lu mu am Diourbel moo ko ko gënal DJ Dixa nekk koo xam ne que ni fii ci Diourbel la dëkk fii la juddoo fii la màggee mais lu mu am rek Diourbel moo ko gënal moo tax foo ko woo rek balaa moo wax dara day daal di wax ne asalaamaaleykum waa Bawal kon Dixa kontaan naa trop parce que yëkkati la yombut su ma la yëkkatee kon man xam naa ne am naa parti ci yow mu bëgg a ñëw ne ñu dem direct droit au but muy lan thème du jour mooy lan apparence Dixa dafa mel ni que ne yow su ma la waxee apparence diñ ci mën a xóotal nit ñi mun cee waxtaan tuuti ñu xam lan mooy le vrai sens de apparence. mais Sister Ndeya apparence dafa bëri quoi des fois di nga ne apparence nii ci bëtu des fois dañ naan l' apparence c'est toujours trompeur des fois dañuy terme bi ni ñu ko utiliser baaxul parce que déjà su ma gisee benn nit bu muuru nii sol lu jot muur bopp bi kon lan laay wax dama naan kii ibaadu la mais bu ma gisee benn nit boo xam ne ay njaxasaan la sol yor ay rasta xam nga yor benn këll di dox su ma ko gisee dama naan kii Baay Faal la tu vois ma gis benn jigéen boo xam ne peut-être dafa sol lu sexe lu bon xam nga takk benn chaîne ci tànk bi am benn melukaan boo xam ne taxaw si kaw télé bi dañ naan kon kii est-ce que du caga parce que ci gis-gis rek loolu ngay wax déjà nga gis benn nit boo xam ne peut-être mu ngi sol benn baylaat bu wàcc bu ci suuf yor ay xasida ci loxo yi boo gisee da nga naan kii isbu la comprendre nga parce que habillement bi moo la ko wax quoi moo la wan ne kii nii la mel donc des fois ñuy juger nit kooku ñuy juger peut-être melul noonu mais nit ñi liñ gis si moom boo koy juger peut-être ñoom ñoo ko gis quoi liñ naan la li Olof Njaay naan da ngay dégg nit naan man de bu may yëkkalee ci boolu xaj du ma ci lekk mais boo xoolee bañ yëkkalee ci boolu xaj war nga cee mën a lekk parce que waroo mën a toog bañ naan la am boolu xaj bi ci lañ la tibbal ci nga war a lekk mooy que yow déjà nit ñi kenn mu leen tere wax di nga gis benn Sister Ndeya muy solo benn solo bu garaaw nga ne waaw kii bi moom taxawaalu kan la kii wër kan la alors que tel n'est pas le cas kooku nit ku set la nit moom xam na boppam ñi dëkk ak moom xam nañ ko mais ñi ko xamul peut-être mën nañ ko juger si que moom peut-être li muy sol si comportement am fekk dañ ko juger rek pour juger donc comportement ni dafa am solo te loolu mooy apparence su nit mooy tey bu ma la gisee Sister Ndeya moo la nit war a correct quoi nit parce que ñun ñëpp dañuy am ay doom dañuy màgg dañuy nekk beneen level da ngay gis nit mu def loo xam ne peut-être ci temps jeunesse am la ko defoon mu topp ko ba si ay sëtaatam donc kooku rayut moom dong rey na ay sëtam rey na ñi nga xam ne ñoom ñoo ko bëgg et tout te li tax mu rey leen mooy peut-être apparence am bi ñu wax gars yi dañ ko doon xaar naan kii nii la mel wala melum nii mu tëb a tëb comme supposons benn xale bu sopp ne ci koñ bi gars yi naan kii dafa sopp kii nangam sangam kii lii ak beneen xale boo xam ne day muuru du génn kër gi mu ngi si biir kër gi ñu naan kii nii de du dem chaque jour mu ngi si pooju ndayam mu ngi si lii et cetera mu génn ñu nax ko
comme par exemple ñu nax ko ëmbal ko donc koo xamul dara mu ñëwaat léegi kan la ñuy juger apparence bu baax ak bu bon ci ñaar ñooñu mooy kii sol lu bon ki dañ koy war a juger lu bon wala kii sol yëre ibaaru bi dañ ko war a juger donc nit mënuñu ko juger quoi mais mën nañ la juger ci sa apparence nit mënoo koo gis rek ne benn suñ caméraman bi kàggu ñu gis ko rek mu sol benn kii ñu ne kii bandi la faaxumaa la wala kii lii la kii lee la mënoo ko def mën nga ko wax nii nag mais moom xamoo ci moom nu mu mel parce que nit dafa jafee xam kon donc ci apparence su nit ki nga mën a juger nit tey bu ma tëboon tëb gis ko mu changer profil commencé sol ay bloc xam naa waa ji temps yi kii moom lu ko dal kii moom lu ko dugg déjà ma dinaa wax loolu parce que apparence bi moom changé na habillement changé na profil kon mën naa juger ci apparence am laay juger ndax xaw ma ko nit mënoo koo xam ba xam le ne si biiram mais mën nga xam apparence am mën na la romb rek tey comme xale bii di romb nii déjà mën naa xool rek ma ne kii de peut-être day muuru ibaadu la fekk mën na ko ñàkk a nekk parce que sol na tubéy comprendre nga. waaw ñoo ko déggandoo dafa mel ni Dixa développé na lépp sax parce que nee naa leen ku dajeeg Dixa doo wax da ngay noppi tey bu ngeen seetloo noppi naa Dixa nee na apparence est souvent trompeur nee na des fois nit ñi utiliser nañ ko ci terme boo xam ne c'est pas du tout nekkul terme bu rafet parce que nga gis am système Ndeya sol lu ko neex romb la nga ne voilà mu ngi nii lii la te pourtant Ndeya moomu noonu li nekk ci xolam yàlla moo ko xam nit dafa lëndëm comme guddee kon nit ki xamoo ko xamula bu ko jugé ci comportement wala ci solin wala ci lu mu mun ci doon rek mais des fois nekk apparence mun na nekk loo xam ne réalité la dëggantaan la Dixa parce que des fois nga gis ab système Ndeya di sol lu ko saf te pourtant li ko nit ñi di wax moom la des fois nga gis koo xam ne day muuru nit ñi naan diw la day muuru pourtant muur boobu da koo gëm ci xolam dëgg kon apparence mun na nekk négatif mun na nekk positif. loolu dëgg la xam nga liñ naan looy woote da nga koy nuroo tey nit ki tey mun naa ne man mi ibaadu laa damay wane ni ibaadu laa ba waa koñ bi xam ne ibaadu laa déjà man fekk sama apparence ibaadu la nit ñi xam nañ ne ibaadu laa parce que dañ ma koy nangul dañuy gis sama comportement que ne man ibaadu laa nga gis benn nit koo xam ne day jaay boppam nekk si koñ bi di sol lu ko saf yow mu leer na leer yàlla ne kii day jaay boppam kon déjà apparence bi nduróo na ko des fois dañuy gis ku takk chaîne ci tànk ñu ne la dindil lii baaxul ñu ne la ndax lan ñu ne la non signe la quoi parce que signe boobu noonu peut-être mën na nekk signe kuy jaay boppam mën na nekk signe ku bon et cetera comprendre nga léegi nag li tax ñu la dindi loolu mooy que keneen day jóge fee gis da tak ne kii de comme supposons benn xale bu jigéen bu jugee yenn zone yi xam nga bu fekkee fii sax duñ garaawal yenn action mais comme par exemple mu jugee zone Mbour wala Dakar wala Thiès ñëw xamayuñ ko woon loolu mu ñëw rek takk ay chaîne am ci tànkam ñëw automatiquement sa xel da am lu mu lay jox da lay jox ne que kii de lii la kon apparence mooy jugé comprendre moo tax il faut que ñu defaraat suñu comportement defaraat suñu profil ba nit ñi duñ ñu gis di ñu jugé fenn parce que ki ñu gis di la jugé fenn day fekk nga day fekk nga nduróo ko ku bindoon ni tama ñu tëggale ni tama du dëgg. waa Dixa wax na ko nee na kon nit ñi bu leen di jugé nit ki ci apparence am rek nee na loolu moom àndu ci mais aussi des fois nit ki tamit bul nangoo mel nu la neex def lu la neex parce que fii ku dee ci marché ba yaa tàgge sa bopp tey guddi jot nga sol sa toq su fees laal sa toq chemise taxaw ci tali bi vraiment ku la gis bu la neexee mu ne yow loolu nga te pourtant amaana sax doo loolu dalaa neex rek nga def ko kon apparence mu ngi noonu encore Dixa ñu ñëwaat ci apparence nax na ku ne apparence tax na ku ne xeeb boppam apparence tax na nit ku ne parce que des fois tey nga gis nit ki nii rek mu neex la nga foog ko ci apparence am ba mu jaral la tey nga bëgg ko fonk ko respecté ko nga dem ba ci biir nga xam ne li nga foogoon ak li am dafa utee trop kon chaque jour rek nañuy teeyaat apparence nax na nit ba mu takk ci jabar te pourtant di ci lool apparence nag du ci habillement kese ba ci maquillage parce que des fois nga gis koo xam ne bu taxawee ci photo su photo woo ba sinap wala mu daal di sañse daal di def lu ko neex sinap da ngay kontaan apprécier ko bëgg ko mais ay boo jàkkaarloog moom da ngay naan non est-ce que kii la loolu yëpp ci xeetu apparence la bokk parce que li muy wone ak li nekk du benn. loolu dëgg la déjà téléphone yi léegi toll na foo xam ne tey su ma lu ay modde ñaaw bu la téléphone yi photo bañ raxas la defar la ba nga belli non ku la gis da lay bëgg bu dee jigéen nga da lay bëgg bu dee jigéen nga góor gu la gis da lay bëgg donc ñi bëgg ci kii nii peut-être apparence téléphone bi lañ gis bëgg la mais face à face vis-à-vis boo gisee nit ki di nga xam ne ki ma doon bëgg ak kii wute na kon kooku da laa arnaqué kooku daf laa ndax apparence bi mu la wan ak bi mu doon c'est diamétralement opposé bokkul donc moo tax nit war a defar apparence am ba pare nit war a vrai tey foo weesuwut ngay solo genre isbu wala ngay solo ibaadu wala ngay solo Baay Faal alors que jege woo foofu noonu yow sa bopp xam nga ne yaa ngi koy solo
mais jege woo foofu noonu nit ñi ñoo la koy foog des fois nga gis benn maara ci koñ ñu ne la ah diw de maara la dafa baax nangam mais moom ci boppam xam na ne du maara moom ci boppam apparence bi ko nit ñi teg ak dayo bi ko nit ñi teg ak cër bi ko nit ñi jox moom ci boppam xam na ne yàlla woo te pourtant apparence am moo wane que ne mbedd mi jox nañ ko cër respecté nañ ko ñu ngi koy fiil comprendre nga mais buñ demee ba réalité bi feeñ da nga naan ah nit ñi daal jaratuñoo gëm fekk da nga ko jugé woon ci apparence am da nga ko gis nii rek ci profilam nga fiil ko ne ah kii ku baax la ndax li muy sol nit mënoo koo jugé ci li muy sol mais tamit li ngay sol dafa am solo ci doomu aadama dafa nga gis yenn parents yi war a jël seen doom yi orienté leen ba defal leen profil boo xam ne buñ génnee ci mbedd mi ku leen gis di nga leen nawloo nga am sa doom di ko bàyyi ci biir kër gi muy def yoo xam ne di sol yoo xam ne après bu génnee apparence am buñ nee caga la wala buñ nee lii la wala buñ nee laa la yow warula métti aussi moom waru ko métti ndax comme genre li may wax rek loo gis rek ci début lay commencé ci xale lay commencé jëm mag tey am na ñoo xam ne boo leen sololee yenn yëre yi ne leen génn leen duñ dox buñ génnee ci mbedd mi duñ dox ndax xamuñu ko ñoom seen apparence mooy ñu sol yëre yu jot ba boo leen gisee da ngay xam ne da nga leen di nawloo quoi da nga leen di respecté am na ñoo xam da ngeen di gis muy jigéen muy góor da ngeen di gis rek da nga leen di respecté parce que da ngay xam ne ñii ma gis nii non ñii yar nañ leen ñii seen profil baax na ñii seen éducation baax na ndax comme lu may wax rek apparence day ragaloo góor et que day jugeloo góor comme tey benn góor bu ñëw nii tax si biir ni gis benn xale bu jigéen bu ñëw sol lu bon di cabaxi di tëb di dal dalay ñeme day ñeme dugg sa gar mais supposons benn nit ku ñëw muuru sol lu jot ñëw toog yor téléphone am nuyu bu sell toog déjà apparence bi am na lu muy wax mooy que il est naturel il est simple kii doo ko duggee noonu kooku nekkul waaye bu ñëw rek dugg la mais am na nooy comporté woo sa apparence am na nu muy wane nit ñi bu ñu ñëwee dofuñu quoi nit ñi dañuy lire sa xel day capté tak day xool rek def analyse bi léegi analyse bi mu mën a def mooy kii ku baax la wala ku bon la ah kii day taxawaale wala kii taxawaalewul lan moo ko wane mooy que li muy sol lan moo ko wane mooy apparence am tu vois kon donc moo tax nit ñi war a defaraat seen profil defaraat seen toogaay xam seen bopp quoi parce que xam sa bopp weesuwut ngay génn ci koñ bi ñëpp respecté la ñëpp tey ku ñëwoon di laajte ne ana kaagu ci koñ bi la dégg ñu ne ah kooku benn caméraman la genre réalisateur ku respecté boppam la ku ne si koñ bi la tu vois bu gaa amee manifestation dara day génn bu amee fête day génn day ñëw comprendre représenté koñ bi da nga koy respecté mais supposons ñu ñëw ne ana kaagu ñu ah kooku bandi la mu ngi ci tux bi mu ngi ci naan bi mu ngi ci foofu lañ koy jugé loolu la wane. kon mbokk yi ñoo ko déggandoo Dixa daf mel ni wax na lépp nee na apparence négatif na positif na des fois nga gis xale bu jigéen buy muuru ba ca tànk ya apparence am bu rafet moo ko may des fois nga gis koo xam ne lu ko saf lay sol mais Dixa des fois apparence su xale jigéen ñi des fois nga gis ci koo xam ne comme wax nga ko sànq nee nga da ngay gis koo xam ne li muy incarné ci biti muuroom bu daj bi nekkul ci xol bi nga gis ab ndeyaa boo xam ne li muy sol ak dëggu ak jullite ak nekk nit ku baax tey jii nii Dixa loolu nga yaakaar que ne ñoom la des fois parents yi lay doon parce que des fois nga am sa papa bu mel ni kàggu fatt la taxaw sa xef yi après yow da ngay obligé jël apparence boo xam ne dégagé woo ko man ndayaa mi gis naa ci lu ma leer nañ kenn nettaliwu ma ko samay nopp ñoo ma koy may xale bu jigéen boo xam ne foo dajeeg moom day muuru ba ca xol ya mais góor ñi dañ koy passante comme balu teng si sama nopp yi ba nit passante ko ma dégg ay vocalam dégg ay photom muy wax sax naka sudul noonu te kooku tey man ma daje woon ak moom ci mbedd bi aw ma fitu siggi ne ko yow benn góor sax mus na laa tëddee des fois nag parents yi aussi ñoo ci poussé seen doom yi di la muuruloo di la fatt di la teg benn stress boo xam ne après bu génnee sa doom bala nga kaa muuruloo jox ko éducation ba pare nga doog koo muuruloo muurul dagan na fii lañ ko fekk fii lañ koy bàyyi ba ci man mi dama koo bëgg lool ba ku ma xam sax xam ne man yar naa ci sama doom bu ma am mais aussi daf fekk ne loo xam ne nit ki bul di dégager lu nekkul ci yow quoi nit tamit ngeen moytu di gis doomu aadama rek di ko juger nit kuy muuru ki ak a baax am na ci ñoo xam ne tey jii la ñuy muuru dañ koo gëm dañ koy dund mais am na ci ñoo xam ne tey jii la ñuy muuru gëmuñu ko dunduñ ko naxuñu kenn seen bopp la ñuy nax loolu dëgg la déjà kon yow man fi may wax muy ñëw quoi mooy que nit say parents bu ñu defee li ñu war a def si yow ba pare déjà yow yaa moom sa bopp mbedd mi moom moo lay mottale li ci des parce que parent yar la mën ci biir kër gi tey soo génnee ci biti yow déjà mbedd mi moo lay yaral boppam buñ la yarut ci kër gi mbedd mi moo lay yar tey ki nga naan dafay muuru ci biir kër gi ba boo ko gisee respecté te bu génnee nekk naka su noonu kooku déjà dafa bon rek kooku apparence bu baax la yor mais dafa bon moom peut-être li muy dégager du moom ñeneen la
mooy parents yi ñoo bëgg mu mel ni mais moom neneen la bëgg a mel déjà kon kooku noonu mu ngi rey képp koo xam ne tey mu ngi doon wane benn apparence su sol lu jot sol si da nga naan kon est-ce que ñëpp yemuñu alors que tel n'est pas le cas ku baax boo ko jéemee bon loolu sax pour mu bon du ay jafe mais ku bon pour nga baax loo ko day jafe parce que di nga def tous les moyens pour mu baax te pour mu baax te bu gisul yow mi koy baax la bu ko gisul mën a delloo ci li mu nekkoon mooy que liñ naan yar xale yi ci biir kër gi tàmmal leen comportement bu baax tàmmal leen col gu jot col gu baax comprendre nga di leen yedd ci yenn yi ba buñ génnee dañuy xam ne ñun ñii kat peut-être ñun ak ñee bokkuñ mën nañ bokk classe mais buñ wàccee ànduñu classe lañ bokk mooy professeur moo ñu boole classe mais buñ wàccee ku nekk day dem apparence dafa am solo ci doomu aadama nit ki déjà yow yaay juger sa bopp avant kenn di lay juger yow yaay juger sa bopp yow la ñuy xool rek accéder la fenn tey ku ma gis may njàpp mën nga ne kii rappeur la tu vois wala kii benn genre DJ la wala kii lii la et cetera parce que da ngay gis sama comportement genre ni ma koy doxe tu vois mais am na nu ma doon ñëwee sol njaxasaan xam nga takk kii baar yi ndomba baar yi bu ma doxee nga ne bàyyi faa la gi ne déjà kon apparence bi bu ma wonee rek lañ mën a gis si man c'est ça. waaw d'accord ñoo ko déggandoo kon l'émission tire à sa fin presque émission bi jeex na tàkk dañoo ñëwoon rek tey di waxtaanee mooy lan apparence kon dafa mel ni tënk nañ lépp nee nañ apparence négative apparence positive apparence dans tous les côtés ba ci photo sax apparence mu ngi foofu noonu parce que nit a ngi sol lu mu gëmul nit a ngi wax lu mu gëmul nit a ngi doxee lu mu gëmul kon mbokk yi encore une fois arrêtez de juger les gens ci li ngeen xam ne que ne xamoo leen ko ci ñoom nit ki nekk am nga droit nga gis ab ndeyaa bu taxaw ci mbedd mi sol su fes nga juger ko nu mu la neexee mais nga la bu ci sori am nga droit gis ab digsa bu sol benn pantalon di njàpp nga ne ab bandi la wala ab woyu la wala ab agresseur la mais nga la bu ci sori parce que apparence am rek nga gis kon bul ko juger mais tamit nit ñi nañ bàyyi war xel ne apparence mooy doomu aadama parce que nit tamit yow ni nga mel boobu li ñuy wax naan loo bañ ñu woowee la ko bu ko nuru parce que tey ki takk cak tànk di nuru lu ñooñu buñ la ko woowee warulaa métti ki wat sa bopp mel ni ndeyaa buñ la nee lee nga warulaa métti mais aussi ñu di ci tey parce que yàlla rek moo xam doomu aadama ki yar doomam ba mu sell muuruloo ko mu muur nga génn ci mbedd mi di jaay leneen surtout sama mbokk élèves yi da ngay gis des fois élève bu ko def tey day buy génn seen kër day muuru ba mu dek bu génnee ci mbedd mi nekk ci naka sudul noonu kon bàyyi leen di wane lu nekkul ci yéen yàlla bëggul loolu yonent bi bëggul loolu kon l'émission tire à sa fin damay jox di jëdik saa mu daal di nuyoo daal di tàggatoo comme lu may wax rek déjà nit dafa war a maandu quoi nit moo war a maandu parce que maandu ci jaamu yàlla la bokk maandu yàlla ci boppam da ko bëgg tu vois gis nga nit muy dem bàyyi ko mu dem nekkal sa wéy ku nekk bu nekkee si li mu war a nekk j'espère que kenn du am ak kenn problème kenn du xool sax apparence su nit déjà nit lu mu def boppam la ko defu ko kenn tey su ma tooñee ñu war ma yóbbu police yóbbuwuñ kenn man la ñuy yóbbu tu vois kon ku nekk bàyyi leen nit ñi ñu nekk ci seen bopp ku nekk ki nga war a couvrir wala ki nga war a waxal wala ñi nga war a jokkal waxal ak ñoom yow nga bàyyi di juger nit ñi bàyyi di nekk ci bopp nit ñi bàyyi ku la romb nga wax ci moom et tout nit ñi nañu maandu nit ñi nañu nekk si li ñu war a nekk focus travailler li ci des détail la quoi di béggee waa Diourbel bi yëpp waa Sénégal sama fans yi maa ngi leen di béggee di jëdik saa mu ngi leen di béggee bu baax a baax kàggu moo nañu moo frère mi Amingo maa ngi lay béggee di wax télé bi mu nekk télé bu mag a mag a mag nekk ñëw bay am émission yoo xam ne da ngeen di waaw jëli nit ñi fu nekk di leen invite ñuy ñëw nga leen di invité parce que Sister Ndaya gis nañ bëgg bi et que mu ngi koy assuré mu ngi koy jaral bi ma nekkee Mbour la fay woo tout le temps émission bi ma ne ko je vais venir su ma ñëwee Diourbel rek nañ ko tourné c'est ça nii la mënoon demee di jégalu nit ñi bu fekkee kàddu yi jaarul yoon wala am na fu ma xaw a dérapé maa leen jégalu bu baax wax merci beaucoup. kon ñoo ko déggandoo di jëdik saa kontaan continuer wax dëgg neexul dangaa nekk sama nit man ak yow du tey moo tax bi nga nekkee Mbour laa la woo nga ne ma incha allah dinaa ñëw parce que yëkkati la yombul man bu la nit ñi xamul xam naa la te ñàkku ne Diourbel ñi xamul di jëdik saa bëriwul parce que ndaanaan ku li fad la xale bu loxom set la moo tax foo ko fekk rek mën na bokk ak ku ne rek nag macha allah frère ami xarit kontaan continuer kon chers téléspectatrices Baolcom encore une fois Sister Ndaya nee na Thiès Metz Menteng à la prochaine ak beneen thème ak beneen invité ak ci yeneen détail au revoir.